Assalamualaikum warahmatullah. Ben waye ngi ni bu yalla warsakale won jabot ju bari waye nak may ko won lu bari ci alal. Waji ben gudi dafa tok ak xaritam ñuy waxtaan ba seen waxtaan yegg ci birum aji makka fekk aj baangi jub ci affaire bi daldi dugg ci xolam lol mu am yene dem aji lol mu ñip ci këram wo njabotam ne len lan moy nekk ci ngeen digal seen papa mu dem aji ñaanal len su boba lan ngeen ci am. Njabot gi xawa jaxle lol ci mbir mi ak ci situation yi ñu nekk ñu daldi ko tontu ko ne ko yow suñu baay yow yalla dafa dogal amuñu alal ju bari ak fi mu toll ni nga bëgg dem aji ba makka ak situation yu jafé yi ndax dina yomb ci ñun. Biñ ko waxé lolu ba noppi seen rak bu jigen bu ndaw bi ne len lan mo nekk ci ngeen digal seen papa mu dem aji amuñu warsak deug la waye mom du kuy wërsëkale yàllaay wërsëkal ku ko neex te ngeen ko baye mu dem aji rek andak boromam tabaraka wa taala. Gañi daldi fatale ko waxi borom bi ne ko amul problème suñu papa demal fu la neex fo mëna demal nga aji. Góor gi daldi def armalam def leppam be mu mat jëm nak dugg ci li nga xamantene moy aju makka. Biñ ci tégué ay fan seen dëkkandoor yi tambalé ñew ci kër gi di lacc góor gi ñu ne leen dem na aji makka. Gaña commencé di leen saboté ak di leen wax ay wax yu nakari. Affaire bi dem ba tambalé metti njabotu góor gi ñom ñep ñu olbateku top seen rakku ju ndaw ji commencé di wax ci kawam nan ko yow mi ya tax li am su fekkone noppi won nga suñu papa bi du jog nan day dem aji makka. Ginnaw lolu benn bes buur bi daldi genn ne dafay rebb ji andak armeem bi biñ démé ba ci àll bi mar bu metti daldi leen di dab ñu daldi dellusi biñ ñëwé ba ci buntu dëkk bi këru góor gi lañ njëkk jot ñu taxaw ci buntu bi ne dañuy ñaan ndox ngir naan. Biñ fëggé buntu bi soxnay góor gi ci bopam ne waaw kan moy fëgg sama buntu heure bi buur bi tontu ko ne ko buur bi de mo taxaw sa buntu kër ngir nga may ko mu naan. Soxna si daldi yéemu lool ne waaw ñun dembu ñun ñu fanaan ci xiif ak mar tay buur bi taxaw suñ buntu di ñu ñaan ndox kon de tay lañuy doon nak ay nit ñu am alal ba faw. Mu daldi jël benn kaas bu ndaw sotti ci ndox ñew jox buur bi naan. Bi buur bi naané ba mandi ni kër gi de këru buur la. Soxna si wat ko ne ko wallahi du këru buur sax waye këru benn waaju ñak solo la te ragal yalla. Ci la benn dag ci dagu buur bi ne ko kër gi de moy këru góor gu ragal yalla bi ngay dégg. Buur bi ne ko aha xamna ko damay dégg turam. Ginnaw lolu dag bi daldi ko ne yow sama sang dégg na sax ne góor gi gën na këram gi dem defi la nga xamantene modi aj ca Makka bàyyi njabootam nak amuñu dara. Ci la soxna si daldi ko xibaare la fa xewon yépp ne ko góor gi de bàyyi nañu fi waaye dara nekkul suñu loxo ñu ngi ni dañoo fanaan ànd ak xiif lool. Buur bi bimu déggee loolu mu daldi ko yéem lool mu ne leen bokkul nag ci nite nga fekk nit ki mu xiif mar ba noppi nga daldi ko dolli xiif ak mar. Ni ñuy def mooy man li ma yor ci sama loxo dinaa ko fi bàyyi képp koo xamante ne nag gëm nga ma te topp nga ma wala bëgg nga ma na nga bàyyi fii li nga am. Gaañ ñépp daldi fa sànni li nga xamante ne moom lañ jëlee ci rëbb gi ñu daldi joxe gannaaw di dem. Biñ demee nees tuut dagu buur bi daldi dellu si waat andi xaalis bu bari ñëw ne soxna si lii nga xamante ne buur bi bàyyi na ko fi ak i dagam yépp moom laa ñëw ngir jënd ko sa loxo. Soxna si daldi ko ne amul benn problème mën naa la ko jaay lépp. Ci diggante biñ nekkee ci loolu doom bu ndaw bi nga xamante ne moo digaloon góor gi ngir mu dem aji daldi génn ci gis liy xew mu daldi tàmbali di jooy ay jooy yu metti. Ci la ko dag bi daldi gestoo ne ko waaye sama doom looy jooy yow nga war a kontaan nga nekk fii di jooy. Mu ne ko wallaahi li may jooy xam naa ko. mu ne ko yow sama yaay démb de dañu fanaanoon ànd ak xiif bu metti tey ñu xëy borom bi tabaaraka wa taala daldi ñu defal lii yépp ci ay xéewal. Dembu àndoon nañ ak mettit borom bi xool ñu benn xool rek daldi ñu defal xéewal bu toll nii kon borom bi rek mooy ko tedd. daldi yëkkatiwaat ay loxoom ne yow sama borom sama papa ji gën na fii ngir dem aji maa ngi lay ñaan nga defal ko yoonu jàmm ba mu dellu si waat ci jàmm. waaye ndeke liy xew nii yépp dafa am lu yéeme lu làqu ci gannaaw loo xamante ne góor gi jànkonteel na ko ci yoon bi te gaañi xamuñ ko. li yéeme li mooy góor gi bi ñuy àndeek seen mbooloo bi ñoom dañoo taseeg beneen mbooloo ci yoon bi ñooñu ñu ngi ànd ak benn njiit. biñ dajeek ñoom fekk ñooñu seen njiit bi daa feebar ñu daldi sakku ci ñoom ndax amuñu docteur bu ko mën a faj. ñu ne leen déedéet ñun di ànduñu ak docteur. gaa yi laaj leen ndax amul kenn ku ragal ci yéen yàlla ku ngeen ràññee ci moom ragal yàlla ngir mu ñëw ñaanal ñu kii daldi tane. gaa ñi ne ko ahankañ ñu daldi jël góor gi ne ko kaay ñaanal ko. góor gi bi mu ñaanalee seen njiit li ba noppi
nees tuut njiit li daal di sentir ci boppam ne mu ngi am tane bu baax mu daal di continuer yoonam góor gi tamit ànd ak nitam ñu continuer seen yoon. biñ demee ba jot benn ron garab ñu daal di toog di noppalu fi ñuy noppalu góor gi mu ngi tàmbale di xalaat naan moom nan la bàyyee njabootam ci gannaawam te amuñu dara waaye yàlla baax na yàlla dina leen jàppale. nees tuut bi góor gi di xalaat loolu rek mu daal di këf ay nelaw mu daal di gent li mu gent mooy am ku ñëw naan ko yow góor gi bul jàq képp ku rafetal jëmale ci ñun danañu rafetal nam gën a jëkkee delloo la ko bul jàq mukk te bul tiit sa njaboot a ngi ci jàmm. ginnaaw bi aj bi jeexee ba góor gi dellu si góor gi daal di ñëw nettali njabootam lépp li nga xamante ni jànkonteel na ko ci yoon bi njaboot gi tamit daal di ko nettali lépp lu xewoon ci gannaawam. doom ju ndaw ji daal di tàmbalewaat di jooy bi muy jooy góor gi ne ko noppil yow sama doom yàlla de xoolul ki mag ci yéen xoolul ki ëpp ci yéen alal waaye la muy xool mooy ki ci gën a xelu te gën cee xam borom bi te gën a wakkirlu ci moom. kon yéen samay njaboot maa ngi leen di digal ngeen wakkirlu ci yàlla. kon yéen samay mbokki jullit jàngat bi mooy borom bi tabaraka wa taala dafa ne wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu képp ku wakkirlu ci yàlla dina la doy sëkk. wallahi te buñ wakkirlu woon ci yàlla na gën a war ñu wakkirloo ci moom wallahi dina ñuy warsakalee comme na muy warsakalee picc ba nga xamante ne suy xëy du am dara waaye buy tëdd si tamit day fekk biiram fees dell. wasalaam. fekkee ne vidéo bi neex na la aimel te nga abonné te nga partagé ko ak sa xarit yi ndax seen bi ay histoire yu am solo rek lañ fiy dugal. wasalaam.